loolu waruñ ko yàq te kenn warul dugg si lu ko yàq. maa ngi santat di gërëmaat kilifa yi suñu réew nag yàlla moo ñu baaxee loolu ba tax na fu mbir yi jaxasoo ba xel yëpp ci kilifa yooyu daan jóg waxtaan ak kenn ku ne waxtaan ak ñi yor nguur gi waxtaan ak ñi yor opposition waxtaan ak ñi nga xam ne xëy na ñoo yëkkati mbir mi ngir ñu xool ci yan anam lañuy lijjantee ba jàmm mën a dox. leneen ni itam xam naa ni am na ci réew mi ay jafe-jafe ci wàllu koom ndax adduna bi yépp moo am jafe-jafe yi rawatina réew yii di réew Afrique ba ci Sénégal gii jafe-jafe yooyu nag lu koy yokk depuis ata nga nii mooy mbas mi indi na ay gàllankoor ci njaboot bi ci économie bi ci liggéey ba këru liggéeyukaay ba ci weer diine bi ata nga nii kenn mënul dox li nga xam ne noonu lañ doon doxalee diine yi si biir réew loolu it laal na ay këru liggéeyukaay yu bare bare ba tax ñenn ñi ñàkk nañu seen liggéey ci gàttal daal jafe-jafe yi gën naa tar depuis bi nga xamante ne lii mooy mbas mi jóg na ci réew moo tax nga wax askan wi ni jafe-jafe yooyu nga xam ne yokk na dañu koy yëg ci biir kër yi di ko yëg ci quartier yi di ko yëg ci banlieue bi yëg naa ko dégg naa it li nga xam ne mooy façon bi nga xam ne moom lañu ko wane naam bi mu tàmbalee xam ngeen ne ci fàttali yëkkati woon naa benn fonds bu ñu tuddee force Covid 19 fonds boobu junni milliards atum daaw def nañ ko si pour ñu ñëw indi ndimbal si askan wi yéen a ngi fàttaliku ceeb ñu ci joxe woon nag lépp lu ñu indi woon ngir jàppale njaboot gi indi itam ay ndimbal ci entreprise yi pour ñu bañ a dindi borom liggéey indi ay ndimbal ba ci suñu doom yi nekk bitim réew ba ci artistes yi waaye xam naa ni loolu ñu defoon yëpp ba fii doyul ndax jafe-jafe yaa ngi fi ba tey di gën a tar ci wàllu financement ndaw ñi juróom-benn fukki milliards DER joxe na ko waxtu wi may wax ak yéen financé lu bu téeméeri junni ak fukk ak juróom ci ay GIE ak ci association ñoom fukki milliards ñu ngi koy def at bu nekk ci wàllu formation ndaw ñi utal leen métier moo xam ne apprenti lañu wala ay métier yoo xam ne danañ leen ci former suñu pare ñu ubbil leen ay bërëbu liggéeykaay financé leen waaye loolu yëpp gis naa ne doyul moo tax nag maa ngi wax ak yéen ndaw réew mi te yéen xamal ni dégg naa bu baax seen yuuxu dégg naa bu baax seen nar ndax xam naa ni chômage bi metti na xam naa ni seen xalaat yépp mooy noo leen di def ba tekki noo leen di def ba jàppale seen njaboot jàppale seen réew noo leen di def ba am xëy ndax ndaw boo gis bëgg na tekki jàppale boppam jàppale njabootam waaye jàppale réew loolu nag moo waral nga bëgg ginnaaw lu fi weesu yëpp xamal leen ne dinaa def doxalin bu bees ci gouvernement bi ak budget bi ni ñu ko doon doxalee ndax tabax naam ay yoon ay autoroute yépp am na solo tabax yi bërëbu fajukaay bërëbu jàngale am na solo waaye war nañu toppatoowaat lu ëpp li ñu doon def ndaw ñi loolu jàngat la boo xam ne rappelé yàlla danañ indi doxalin lu bees ci loolu kon nag yéen ndawu Sénégal fekkee rek mbirum seen avenir la mbirum li leen jàppale da ngeen tekki da ngeen xam ne dinañu yokkaat si lu bare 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 danaa def programme bu bees boo xam ne si dina toll si ñetti téeméeri milliards ci ñetti at yi muy téeméeri milliards at mu ne
lu ñoo fekk lépp luñ daan def ngir ñu mën leen kuñ ci formé rek ubbil la nga financé la sa liggéey noo koy doxale loolu te itam ñu fexe ba circuit yi ak procédure yi du nekk yu jafe loolu xam naa ni itam couvre-feu bi indi na gàllankoor yu bëri ci yenn liggéey yi ñu mel ni borom restaurant yi ñu yor hôtel yi ñu yor liggéeyu guddi yi ñu si bare mbir mi gàllankoor na waaye nag boo gisee ñu def couvre-feu ci wàllu mbas mi dañu ne woon nañu sàmm dundu doomu aadama yi naan koom bi am na solo waaye ku gis li faatu Sénégal bu ñu doxalewuloon ni amal na mu gën fi metti lool ndax gis ngeen réew mi ëpp doole fuuf réew mi ëpp doole si àdduna bi tey ëpp na juróom benn téeméeri junni si ay doomu aadama yu fa génn àdduna loolu nag jàpp naa ne xejul si suñu réew ma waraloon mettit yi ak couvre-feu yi waaye couvre-feu yooyu nag dinañ ko wàññi bés ni ki tey lii nga xam ne moo amoon ci région bu Ndakaaru ak région bu Thiès nga xam ne ñoom li ëpp ci liggéey ak këru liggéeyukaay yi ci ñaari région yooyu la naan bu fekkee sax ne li ëpp aussi ci jàngoro bi foofu la ne couvre-feu bi léegi dinañ ko toxal 9 heures ci guddi ba minuit jëm 5 heures du matin loolu dina tax guddi gi yenn activités yi dana mën a jógaat kon mbokk yi li ma bëgg a waxaat mooy suñu réew mi ak réew boo gis léeg-léeg bu jafe-jafe bu mag amee lay tax réew ma mënal boppam mooy nit ñi boole seen bopp donte am nañu ay jafe-jafe seen biir ndax jafe-jafe du ñàkk si àdduna boole seen bopp ba nga xam ne lii di li ñu bokk muy suñu gaal ñu fexe ba dara du ko yàq ndax réew mu nekk rek ñu tot am ay junni atangi fi mbokk yi bokk deret bokk diine yaa ngi fi nekk si jàmm ni diine l'islam diine chrétien ki yeneen ni diine protestant yi ak ñi nga xam ne sax ay animiste lañu ku ne nekk si li nga ne waaye terewul ñu bokk ndey bokk bàyyi te loolu Sénégal adduna bi yëpp moo ko nawee Sénégal loolu nag dama jàpp ne waruñ ko yàq te man de sama kenn kàttan fii ak maa ngi nekk si bopp réew mi danaa def loo xam ne day dëgëral démocratie Sénégal day dëgëral souveraineté bu Sénégal day dëgëral itam jàmmoo ak mbokkoo si diggante nit ñi mbokku Sénégal ci bés bii tey di juróom-ñetti fan ci weeru mars ñun xam ne moom la ñu jagleel jigéen ñi ci àdduna bi yépp maa ngi ñaan waa réew mi kenn ku ne fu mu mënta féete nooy dox ngir jàmm ji gën a sax ngir dal gën a am muy loo xam ne dañ koy def ngir jagleel ko suñu jigéenu réew maa ngi jeexal sa di santaat di gërëmaat ginnaaw ma sant suñu borom kilifa diine yi kilifa aada yi ñu nekk ci biir réew mi bànqaas yépp yi nga xam ne dox nañu woote nañu te taxoon bu dul jàmm am ci Sénégal continuer yoon bi nga xam ne fi na ne kon jërëjëf ñu fanaan si jàmm ñu kon président de la République ci wolof